projet gi banjoun bi ñepp gëmon nañ ne duma ko mën waye tay ñepp gëm nañ ne fu mu nekk ni projet gi banjoun bi wax ne yeneen projet lañu xalaal waye projet gi banjoun bi mom jéxal nañ ak bob fu mu nekk ni té dinañ leen wax koñ bu nekk biir banjoun ruuxa bu nekk biir banjoun tax bu nekk biir banjoun dinañ ko sul yépp inshallah yalla dinañ dimbal ñu def lool ñu ngi ci liggéey bi ma ngi waxtaan ak contractor yi tali bu nekk damay lacc bi tali bi fan ngeen ci tolu fi fan ngeen ci tolu fi fan ngeen ci tolu last week rek la tok khadim diko lacc koñ yu sew yo xamne dafa desone fan nga ci tolu wa alhamdullilah report bu ma jox report bi dama ci contane trop manako legui nak jexalin bi moy pax yu reuy moy grand street moy combo street moy pax bu reka bu nekk bori national library lolu naka lañ ko liggéey ak machine yu nga xamné ño wara xéccé ndox bi bir banjul mané ko lan fan nga tollu fofu mune machine yi yépp ñew ni waye fu mu nekk ni problème amut fofu lolu ta fixuma machine yi yépp ñew ni mune ma pa bu rew bu nekk ci bori national assembly national library pa bi yépp dinañ ko cover yépp do gisé dara bir banjul fi dinañ ko liggéey yépp dem na ñecc kon wa banjul amul len problème té dina continuer di liggéey ak yeen réew mi nak ñun ñepp ñoko mom ñoo MC réew mi kat